ñu leen di nuyu bu baax tey dellu si ak yéen ci waxtaan wu ñu ngi ko bëgg a def ci bis bii di jublu muy bisub Ashura te ñu tënk ñu ko siiwee ci Tamxarit bëgg cee tënk rek lu jullit bi mën a jëriñoo. Ashura muy Tamxarit mu ngeen ko dégg lan mooy Ashura ak yan la ci jullit bi war a séentu ak nuñ ko war a defee buñ bëggee yem rek ci li ko jar bàyyi li ko jarul. Ashura baat bi mooy fukkeel bisu fukkeel mooy Ashura. Gëstu bi nag maa ngi ko jëlee ci téereb sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi Masalikul Jinaan boo demee ca buntu ba muy jàngale façon fi saw mi Cheikh Ahmadou Bamba fa la njàngale mu leer mi mu jàngale ci bisub Tamxarit ak yañ ca war a def ak cosaan li ci taarixu lislaam wala ci taarixu imaanit ndax am na ci yu jiitu lislaam. façon fi saw mi xam naa du xaj ci waxtu wi dëgg-dëgg waaye dama koy tënk rek ma nga ca doon jàngale njëriñul koor fàttali juróom-ñaari bis yi nga xam ne moom lañ sopp ku koy woor ci at mi ma nga ubbi buntu ba ne koor bokk na ci li gën ci li nit ki mën a sàkku ngërëmul yàlla. doy na ci rek ne àjjana am na fa bunt boo xam ne ñay woor rek ñoo fay dugg mën ngaa dugg àjjana ba noppi doo jaare ci bunt booba kon ñiy dugg àjjana te daan fonkoon koor dañuy am seen buntu bopp boo xam ne ñoom ñoo fay jaare loolu la ubbi buntam mu ne bu wax bi muy wax nag koor moo tax muy wax koor rek ak lu koor gu farata ga ak gu naafile waaye dafa mel ni ci buntu bi naafile moo taxoon mu doon wax ndax andi na fa juróom-ñaari bis yi nga xam ne moom lañ baaxoo woor kooru ngàtt nga ci at mi mu ne muy juróom-ñeenteel ba ca weeru sulhijja ak ñaar fukkeel ba ak juróom-ñaar ca weeru rajab ak ñetteel ba ca weeru muharram ak fukkeel ba ca muharram ak ñaar fukkeel ba ak juróom ca silxida ak fukkeel ba ak juróom ca shaabaan ak juróom-ñetteel ba ci silhijja boo ko seetee muy juróom-ñaari fan Tamxarit kon am ci ñetti fan muy ñetteelu fan ba ak juróom-ñeenteel ba ak fukkeel ba mu tënkee loolu daal di ne nag Tamxarit kon am na ci ñetti fan muy ñetteelu fan ba ci Tamxarit ak juróom-ñeenteel ba ak fukkeel ba. Sëñ Mbàkke Tamxarit bu ñu bari dañuy juum ci Tamxarit ci ñun ndax koo laajoon Tamxarit bis bi ñuy dem marché dugg cere yi togg ko moom lañ lay wax waaye déedéet bis boobu Tamxarit te suba sa mooy Tamxarit kon Tamxarit mooy bisu fukkeel bi ci weer yu njëkk ci weeru julli di balaa may jàll dana fàttali rek ñi xamoon waaye di defaal ab taxaw seetlu ci ñi xamutoon ne weeru Tamxarit Sëñ Mbàkke ci weer yi ñu gën a warmaal ci la bokk li ñuy wax al ashurul hurum diggu wu Tabaski la ak wu Tabaski ak wu Tamxarit ak maamu koor mooy rajab maamu koor ñeenti weer yi yàlla ci boppam moo wax ne weer yépp màgg na waaye weer yi ñoo gën a màgg yàlla moo ne weeri wolof yi wala weeri arab yi wala weeri lislaam yi fukk la ak ñaar ci yàlla fukk la ak ñaar ci diine lislaam waaye nag am na ci ñeent ñu warmaal inna iddatu shuhuri inda la isna ashara shahran fukk ak ñaar minha arbaatun hurumun am na ci ñeent yoo xam dañ leen a warmaal lu yàlla ne warmaal nañ ko nag jàpp naa ne loola foofu la ak leer mën a yem kon
ñeenti weer yi nga xam ne weer la yu ñu warmaal nga xam ne def ci lu baax moo gën a ëpp tuyaabo waaye toggoo ci bàkkaar mooy gën a diis weer wii ñu nekk muy tamxarit wala boog weeru tamxarit waaye weeru muharram ci la bokk. kon noonu la Sëñ Tuubaa duggee ci wax ji muy wax ci njàngale mi muy jàngale ci tamxarit noonu la ci dugge fàttali na juróom-ñaari fan yi nga xam ne sopp nañ lool ku koy woor ci diirub at mi indi na ko benn par benn waaye mu ne nag juróom-ñeenteel bi ci tamxarit ak fukkeel ba nag yu ci ràññiku lañ waaye fukkeel ba sax moom lañ wax ne moo gën a ràññikoo te ci juróom-ñeenteel bi wattafaqu fi fadli ashuraa ala alladi yudaa bi tasuaa juróom-ñeenteel bi ci bis yi la bokk ci juróom-ñaar la bokk fukkeelu ci la bokk waaye nag nee na ci ñaar yooyu nag am na ci bu gënaat kon ashura juróom-ñaari fan yiñ sopp ko woor ci at mi kon ashura moo ci gën mu mel ne dafa mu mel day tontu lu tax ñu ne ashura mu ëpp tuyaaba ci woor ko ci juróom-ñaari fan yi ci des yëpp gannaaw bu mu ko gënalee ci juróom-ñetteel bi ci juróom-ñeenteel bi mu ne li kawnihi akthara minhu ajra li kawnihi akthara minhu ajra ndax nee na bis yëpp am tuyaaba waaye tuyaaba yi bisu fukkeel bi ci tamxarit nee na mooy ëpp fa athbitan sawma aljamii dahra yow mu bëgg tuyaaba nag yow bëgg lu baax nag fexeel bay woor juróom-ñaari fan yëpp nga xam ne moom lañu taamu ci at mi di ko woor kooru ngàtt nga ma ngay dugg nag ca bis boobu nga xam ne mooy bisu fukkeel bi ci weer wi njëkk ci weeru jullit yi weeru jullit Sëñ Mbàkke comme weer yëpp ni ma ko waxee woon léegi yàlla nee nañu fukk la ak ñaar kon loolu du yëfi nit yàlla moo ko tudd ci alxuraan muy muharram safar rabiul awwal rabiul axir jumaadul ula jumaadul thaniya rajab shaaban ramadan shawwal sul xida sul hijja bu fekkee li ñuy wax ci wolof aw tam xarit diggu gàmmu aw gàmmu rakki gàmmu rakkaati gàmmu maamu koor ndeyu koor baraxlu koor kori diggu tabaski aw tabaski muy fukki weer yi ak ñaar yi nga xam ne mooy suñu weer ñun jullit ci lañ war a tënku suñ takk yépp ci lañ ko war di def loolu muy leer bis bi nga xam ne nag mooy bisu fukkeel bi ci weeru ñu njëkk ci weeru jullit yi muy tamxarit muy ashura mooy bu ñu toggee reer yi ba fanaan ba asamaan set bëccëg boobu mooy yawmu ashura mooy bisu fukkeel bi ci weeru muharram ñu di ko wax bisu tamxarit léegi nag dafa am yoo xam ne dañ ko ciy def muy yu baax yu am solo yoo xam ne Sëñ Tuubaa jàngale na ko ci Masaalikul Jinaan doonte Sëñ Mbàkke ci lislaam bari na ci yoo xam ne mag ñi dañ koo fonkoon daan ko def di ko miinal seenu njaboot ba boo bokkee ci yaru njëkk ya da ngay dem ba boole loolu ci lislaam gannaaw bi am na ñoo xam ne ñëw nañ jéem a tuxal lool di ko diingat di ko weddi waaye diingat googu ko ñenn ñi diingat ak weddi gi ñu koy weddi bu mu dàccloo kenn ci koo xam ne fonkoon nga ko ndax loo xam ne kenn sikkut ne ci lu baax la bu dul farata it di sunna bu dul sunna it di ngëneel bu dul farata du sunna xanaa di ngëneel gannaaw lu baax la te it adduna si amu ci lenn lu ñëpp maase amagu yàlla sax am nañu koy weddi kon amu fi lenn loo xam ne li ñuy wax unanimité kenn amu ko bu ko kenn doon am yàlla am ko kon loo gëm rek ba mu jaral la lu ne am na ku ko gëmut am na ku ko weddi am na ku la cay xeeb waaye ñàkk koo gëm wala xeeb bu mu la cay xeeb bul ko kii yow xamal la tax nga di ko def ak lan ki yaakaar ci tuyaaba bis bi nag muy bisu fukkeel bi am na yuñ ci fonk Sëñ Tuubaa andi na ko te muy lu yàgg loo xam ne dina ñëw ci mujj waxtaan wi ndax cosaanul bis bi
cosaanul bis bi ci taarixu humanité maanaam ci démbi nit ci ngay xamee ne bis boobu mboolem yiñ ciy def lépp du lu xew tey wala démb bu yàgg la xewoon waaye maa ngi njëkk indi yi nga xam ne fonk nañ muy yuñ ciy def Sëñ Tuubaa mu nee na sawmun salaatun silatun wa xuslu sadaqatun taqlimu zufrin kuhlu iyaadatul maridi zawru aalimi wa masxu rasin li yatimin saalimi xiraatul ixlaasi alfan wa thabat tawsiicuna ala al-iyaali bay wa fat fukki mbir ak ñaar yooyu moom lañu sopp ku ko ciy def ba ci njëkk mooy woor ko sawmun am na julli guñ ciy def julli yooyu julli ñaan la ñaare moom lañ ciy def ci jàkka yi wala ci yenn kër yu mag yi yooyu ba tey gis nga am na yoo xam ne fi ne dana xew ba jàll te doo ko yëg te suñ kër yi suñu mag ñi dañ daan dajale njaboot gi yëpp di ko def daanaka comme ni ñuy jullee julli yi ci des saa su ma saan ak su yor ñu waa kër gi yëpp ay ñëw ak ñi ne ci koñ bi bu ko defee ñu jullee ndoo ko lu am solo la waaye jokk ci bokk fonk nañ ko waaye sangu ci farata waaye saraxe ci waaye dagg ci say we waaye laal ci as tusungal ci say gët waaye seeti ci ku wéradi ku wopp waaye siyaare ci borom xam-xam waaye bégal ci ab jirim dañuy wax raay bopp jirim waaye bégal ci moo gën a matale bégal ci ab jirim waaye sopp nañu ku jàng ci bis boobu bu ñu waxee bis nag bëccëg la ak guddi kon bu jant xasee so ci bisub juróom-ñeenteel bi rek ba reer yi nopp ñu di ko reer rek bis bi tàmbali na guddi googu ak bëccëg ga ca topp nga xam ne dañ ciy woor maanaam yi ñu wax yëpp heure bu la neexee ci guddi bis boobu wala bëccëg bi nga def ko ci ñoo ci yem suratul ixlaas it sopp nañ ko ciy jàng junni yoon waaye bëgg na nit ku ciy soppi sa cin maanaam soppi sa cin ngir bëggal njaboot gi kon xanaa muy fukk ak ñaar yoo xam ne siiw na lool muy yu ñuy def ci bis bi te muy yu am cosaan nag ci démb nit ndax du rek lislaam jiitu na fi lislaam lu yàgg la yonente ba da ko fay fekk di ko def ba noppi rafetlu ko boo seetee yi nga fi tudd yëpp ay jaamu yàlla koor ngàtt nga ak naafile gi yëpp baax julli am na farata am na naafile jokk bokk lu am solo la ci lislaam sangu ci farata yi ba tey sangu farata lu baax la di ko far def gis nga même kuréelul janaba sopp nañ àjjuma bala ngaa dem ci julleekaay ba nga sangu farata doog a dem gis nga saraxa it njëriñam kenn nattabliwu ko dagg say wayit lu baax la am na sax bisu ñu koy def am na nuñ koy defe buñ ci duggoon wey sax boo koy dagg am na yoo war a jiital ci waaraam yi du fu la neex tàmbale fu la neex yem waaye yooyu dañ koy bàyyi ba jamonoom tusngal ay gët it bu dul dara it baax na ci maanaam tusngal dana leeral ay gët naka jekk yàgg na lool ci histoire humanité waaye seeti ko wopp it ngëneel lu rëy la am tuyaaba ju bare la am waaye siyaare borom xam-xamu diine it lu am solo la ci lislaam bokk na ci liñ fonk ci bis yi waaye koo xam ne dafa teel a ñàkk ay waajur te doonagul mag ngay jéem a wuutu ay waajuram ci moom loolu ba tey lu am solo la ci lislaam encouragé na ko waaye bégal seen njaboot it baax na bu ko defee fukk yooyu ak ñaar nag doonul rek yooyu yoo xam ne dañ koy def nii rek te waxuñu la lu war a mën a tax ñu di ko def Sëñ Tuubaa dafa indi njariñ yi nga xam ne siiw na lool ci lislaam ci ne moo tax fukk ak ñaar yooyu moo tax ñu di ko def moo tax mu ne bu fekkente ne sangu ci farata ci bis boobu doonte yorewoo janaaba nee nañ dana dàq ak ràgg ci yaram waaye tusngalu ci it dana jiñ feebaru gët mën naa fekk ak ngumba waaye dëggal njaboot gi it dana dolli wërsëg Ashura am na yeneen jagle am na yeneen ngëneel yoo xam ne wër na te nettali nañ ko ci histoire l'islam ak ci démbi doomu ci démbi nit muy ñëw nag
di la li ma la waxoon ne la yii moom ak lislaam moo ko fi jiitu bi lislaam ñëwee it yonent bi di ko def na mu ko fekk woon ci cosaan yi di ci encouragé bañ continuer mu mel ni mbirum lislaam la waaye jiitu na lislaam ndax ci bis bu màgg bii nga xam ne mooy Ashura muy bisu fukkeel bi ci weer wi njëkk ci weer jullit nee nañ ci la sunu borom jéggale woon sunu maam Aadama leer nañu ne sunu maam Aadama maanaam àjjana lañ naroon a dëkk sëñ Mbàkke ñun àjjana lañ naroon a dëkk fa la sunu maam Aadama ak sunu maam Xawa nekkoon waaye yàlla dafa dogal ci coobareem mu dem ba bëgg leen fa génni am fu ñu leen jaarale am yu mu jàngal bo ci ak tënk am lu fa xew ba mu jële leen fa wàcce leen ci àdduna ci barab yi sore ñu dox ba daje maanaam tàmbali nag di dund nag dundu àdduna bii waaye àjjana lañ naroon a dëkk léegi nag loolu nga xam ne moom la defoon ci coobare suñu borom ba yàlla dogal ci moom mu war a wàcc àdduna ñëw mu war a wàcc ci àdduna nekk fi comme ku ne ci kaso comme ab prisonnier bis bi ko suñu borom jéggal nag lam defoon ba mu bañ wàcce ko fii nee nañ dafa dëppoo bisu fukkeel bi ci Ashura kon bis boobu képp ku suñu maam Aadama jur rek bisub liberté la ci yow bisub gore la ci yow bisub indépendance la ci yow ndax ku ne xam na ne àjjana moo dàq fii nekk ci àdduna te fee lañ naroon dëkk waaye am na lu xew ba yàlla wàcce nu fii diir bi ñu fi nekk it dañ fay nekkal boo noppi yëgoon nañ ne dañoo tooñ nu fi indi bis bu nu yàlla jéggale bis la boo xam ne ñun sañ nañ ko màggal mooy Ashura moo tax Sëñ Tuubaa ne fa fiihi taaba rabbuna ala abi basharihi aadama awwalu nabi waaye yonent yàlla Nuuh alayhi salaam moom it ab yonent la woon am lu xewoon ci ay jamonoom ak tooñ gu aw nitam defoon ba boroomam ne ko tooñ gii ñu def day li leen ciy génne mooy ak mbugal gu ma leen di teg léegi nag ni ngay def mooy yow da ngay gaaw defar loo mën a rawe ñi nga xam ne ñëpp bokkuñ ci mbugal gi danañ ànd ak yow pour ma mën leen a sauver ma mën leen a musal ci mbugal gi mu daal di gaaw a defaru gaal dugg ca moom ñay raw waaye bàkkaar ba topp na nitam bis bi nga xam ne ci la jékki-jékki xamoom ndox ñu daaj looloo ak gaal nga dugg ca gaal gu fees dell ay bagage ak lépp na ca ngeen tege ci ndox mi di daw xam leen fu ngeen jëm ku ne xam na ne loolu ak jaaxle dugg na ko waaye bis bi yàlla doxe ba gaal gi àgg foo xam ne dafa wàcc ci suuf ñu wàcc ñoom ñëpp di dox ci suuf si bis boobu dafa dëppoo ak bisub Ashura bi muy bisub fukkeel bi ci weeru jullit kon ba tey mbég la ci suñu maam Aadama ak képp ku askanoo ci moom waaye képp koo xam ne yëg nga ne noo yonent yàlla Nuuh sa maam la ba tey bisu indépendance la ci bisub gore la ci yow muy ñaareelu xew-xew bi waaye yonent yàlla Muusaa alayhi salaam moom it ku ne xam na ne moo Firawna am na lu fa xewoon ay tànk yu dox seen diggante ba yonent yàlla Muusaa jàppoon na ne bala moo tàqaloog Firawna du ko nettali waaye la ca xew ba mu dem ca ndox ma moom Firawna ndox ma ba mu xaree géej gi ba mu dugg ca biir defe ne day sowe ndox ma daal di doonaat ndox mu lab kon yàlla labal na ci noonu xaritam waaye dindi na ak jaaxle ci bopp xaritam mu yonent yàlla Muusaa alayhi salaam ci la Muusaa laboon ci la Firawna laboon ci la Muusaa sobe woon kon ñetti événement yi nga xam ne bii yonent yàlla Aadama la daloon sunu maam bi ci des yonent yàlla Nuuh bi ci des yonent yàlla Muusaa te ñu ñëpp di ay yonent ci benn bis loolu mënuñ su ko tudde rek ab tànn maanaam du tànn li ñuy wax hasard du ko dafa mel ni bis bi kon coow topp na ko ndax ñett yi dong mënuñ cee xew ba noppi mu yem ak bis yi kon loolu wane na ne bis la bu am solo wa fiihi ixraaqun li firawna kada xuruuju yunusa min al xuuti xuda yonte yàlla Yunus it moom tamit gis nga lam defoon ba jën wa wan ko nekk na fa diir
ba yaakaar ne moom ay mbirum kenn waxatu ko waaye am na lu mu fa nekkee woon ci coobare suñu borom ñu ñu ko alxuraan nett rek ba mu demee ba yàlla dogal yàlla sant jën wa mu gëq yontu yàlla Yunus ba mu génn ngelaw lu upp ko mu amaat kàttan jóg mën a doxi soxlaam ba tey ci bis boobu la ko jën wa gëqoon ba tey loolu ba événement bu tuuti te ñii ñëpp kat ay nit yàlla lañ ay nit lañ ñoo xam ne am nañ cër ci suñu borom seen borom tànn na leen amoon nañ ak jaaxle goo xam ne ñàkkoon nañ yaakaar lool ci mer mu suñu borom mere na leen waaye dem ci bisu ñoom ñëpp seenu mbëg seen indépendance seen liberté ci bis bii lañ ko am kon na ko waxee woon bis bii mënul nekk lu dul bis bu ñuy fonk waaye yonte yàlla Yuusuf it la xewoon ci moom ci ay mbokkam bañ am nuñ ko def baayam jaaxle lool wër ba génn xelam ci moom bis bi muy dajawaat ak baayam ak ya ca xew yépp ciy coono moom itam ci bis bii la kon mbëggum yonte yàlla Aadama alayhi salaam ak mbëggum yonte yàlla Noohin ak mbëggum yonte yàlla Muusa ak mbëggum yonte yàlla Yunus ak mbëggum yonte yàlla Yuusuf juróomi yonent maanaam seeni mbëgg ak Ibrahim xalilullah Ibrahim ñëwut Ibrahim bis bañ ko sànnee woon ca sawara wa bëgg koo alak sunu borom wax sawara yi mu sedd te bañ koo gaañ bis boobu ba tey bis bii la dajeel fukkilu fan bi ci weer wi njëkk ci weeru julli kon bis bii dafa mel ni bis la boo xam ne xejj la ci bis yi gannaaw bu nekkee ci ñeenti weer yi nga xam ne ñoo gën ci fukki weer yeeg ñaar nekkaat na bis boo xam ne ay événement xew na ci ay jaamu yàlla ay jaam yu am cër ay yonent wax ma lay wal yi mais ay yonent am nañ ci sauvetage am nañ ci ngërëm seenu jaaxle dañ na ci kon yonent yàlla Idris it alayhi salaam moom it ci la ko yàlla génne woon ca jaaxle ga mu nekkoon yonent yàlla Daawuda ba tey kon bis la boo xam ne moom ci la yàlla dafa mel ne ci la yàlla dindi jaaxle gaayam yi ko gën a jege muy yonente yi lu tolloog juróom benn yonent ba juróom ñaar yoo xam ne ku ci nekk sa jaaxle gi la gën a jaaxal ci sa dund bis bii moo dajeeg ba ko yàlla y dindi daa mel ne kon bis bi daal yàlla da koy xaar ngir dindi ci jaaxle nit ñu baax ñi dindi ci jaaxle waayam kon ñu ngi ñaan ci suñu borom mu dimbali nu ba sunu jaaxle man cee dee waaye danañu fàttali rek suñ Mbàkke fukki mbir ak ñaar yi nga xam ne sopp nañ ku ko ciy def yii nga xam ne yuñ sopp la it ku bëgg mu lay jariñ da ngay fonk farata yi suñ Mbàkke lislaam jëf yi mu kàllaf dañ ko def par ay xaaj lu ñàkk ñu mas cee ñëw nit ki mënul na tegg fee farata yi ne tege yitteewu leen ba noppi di rey boppam ci ay sunna wala ci ay ngëneel kooku yàlla du gis leen nag yàlla daa bëgg nga tàmbalee ci farata yi teg ci sunna yi teg ci ngëneel yi loo xam ne ngëneel dong la waroo koo jiital ci ay farata ak i sunna kon farata yi moo jiitu muy jaamu yàlla yi nga xam ne yàlla moo na ko sant moo tax mu ëndi na ci kaw suuf ci la ñuy àtte bu ëllëgee bu ko soobee waaye sunna yi nga xam ne kenn yoon ku ñu woon ku ñun moom moo ko doon dunde muy ay waxam muy ay jëfam muy ay aadaam yooyee ba tey war nañ koo teg bu farata yi jàlle waaye yàlla daal du nangu nga bàyyi fi farata yi bàyyi fi sunna yi ba lépp sëgg ci ay ngëneel di ci rey sa bopp kon fukki weeg ñaar moo nekk nii koor gi ñuy woor ci bisu fukkeel bi koor gu am solo la waaye julli yéen ciy julli it ba tey am na solo jokk ga bokk yooyu am na ci solo ci bis boobu yi waaye sangu ci farata it sopp nañ ko ci saraxe ci it sopp nañ ko ci dagg ci say we sopp nañ ko ci taqal ci tusngal ci say gëtit sopp nañ ko ci seetu ci ko wopp it sopp nañ ko ci siyaare ci borom xam-xamu diine it waaye borom xam-xamu diine it nag buñ ko siyaare ci bis boobu na xam la muy bu ko kenn siyaare mu bàyyi la ngay dem loxoy neen maanaam noo leen fàttali yàlla noo leen waar ci diine ji noo leen waar ci actualité yi nuñ ci war a jaar loolu moo tax l'islam bu lay yebal ci borom xam-xam diine yi dafa bëgg boo demee message bi ñuy jàllalee nga jël ci sa wàll loolu la ci jublu loolu nag war na kii dem war na ko sóoraale kii ñuy seet si war na ko sóoraale kon siyaare borom xam-xam waaye digal ci ku ñàkk ay waajur waaye jàng ci lixlaas junni yoon ixlaas nag
mooy xul huwa a'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad loolu nga wax ko fu junni yoon ci guddi googu wala ci guddi gi ak bëccëg bi fu la ci neexee rek baax na waaye bëggal si njaboot gi it maanaam ñuy soppi ci sa cin loolu ba tey ci ñu sopp yi ci la bokk kon yooyu daal mooy yi nga xam ne bëggoon nañ ko fàttali mbokki internet bi yëpp sëñ Mbàkke tey yëkkati foofu sunu kàddu di ñaan ci yàlla sunu borom mu boole nu nangul assalaamu aleykum